waa yàlla baax na. Hello guys, yaa xayti mulana. Waa Aïda yow mi Aïda yaa ngi rey waa kër. Waa Aïda yow mi Aïda yaa ngi rey waa kër Aziz Dabala te yëgoo ko de. Aïda yow sa mbaax gi lan la? Waaye man nag xale bii rakku Aziz Dabala bi moom baax na de. Yow yaa ngi dóor ñi te sa loxo laalu ko de. Waa Aïda yow sa mbaax gi doo ko wàññi nga ne. Wàññil mbaax wàññil sa mbaax gi. Wàññil sa mbaax gi nag ñii ñu ngi dee de. Danga leen a dóor ba tëral leen ci suuf te sa loxo jugul. waaye xale bi yaa am éducation de base. Yal na la yàlla la fal cat nga gudd fan am wér. Am nga yar am nga teggin. waaye nag wàññil mbaax gi. waa kër Aziz waa kër Nabou yii yaa ngi leen di dóor te sa loxo laalu leen. waaye da yow nii lañ lay bàyyi rek nga nekk ci internet bi rek di baax rek di dem. Waa yàlla baax na.